nga xamne mo ñu taxa jox tay dafa soxal nit ñi té yit suñu téway ñepp moy gouverneur de la région de Guinchor accompagné du préfet de Bignana du sous-préfet ak chef de service tay woné ni engagement bu état bi nga xamne sujet bi soxal nako lool ci cérémonie bi ñu nek di diiné gën na fi xam xam gën na fi culture gën na fi té lool yépp dañ koy rafetlu lool di am yaakaar di yokk yaakaar nek li moy fondement développement parce que yépp ñu buñu bëggé yokk buñu bëggé jëm ci kanam il faut que ñu lal ko ci xam xam té loolu momo gën na fi di jaajeufal ñi nga xamné ñoy parents yi dafa am ben way kat tuba ko gëna ben way fan yele passé mu ngi wax ci way bi dañuy jangal nan lañuy défé ay doom waye duñu jangal duñu nekké ay papa duñu nekké ay yaay té si loolu na ci jangal day woné rek nek suñu bëggé nek ay papa nek ay yaay suñu dello ci diiné ji amna lu maga maga mag luñu wara jang fofu bu jangal ñu nek ay papa nek ay yaay liggéey bi yombul té pour mu mëna nek ñepp ñoo ci wara def seen loxo pour yombal mbir yi léegu yi dañuy wax ne que wat gaal ak yëgoo booloo si yëg ci liggéey bi booloo bokk boole doole yi boole xam-xam yi pour mën a atteindre objectif yi nga xam ne moom dañu fixé wu suñu réew nag ñun ñoo ko moom te ñun kese ñoo ko war a mën a liggéey yóbbu ko si kanam te loolu mënul ne keneen du ko def keneen du jóge feneen ne kaay mooy liggéey la sa réew ñun ñoo ko war a liggéey ñun ñoo ko war a yóbbu kanam te mën nañ ko mën nañu ko def nag lu dul si xam-xam li ñu dégg fii yëpp en un mot xam-xam kese la ñu bëri yaar nañ fii rafal nañ mbir mi te wax nañu ne jaax sa doom du topp di ko dóor di topp di ko yuuxu di ko bund xatal am na yeneen méthode ya nga xam ne moo ëpp njariñ fuuf moo ëpp efficacité fuuf ci mu nekk nii nag comme xam nañ loolu ne moo mën a jëmale kanam xale yi parce que xale yi ñoom ñooy ëllëg il faut ñu defar leen tey pour que ëllëg mën a nekk ëllëg bu rafet waruñu amuñu droit jël suñu xale yi bañ leen a jàngal amuñu droit jël suñu xale yi dañ leen a jox xam-xam parce que ñun suñu demee ba mën a toll fii c' parce que suñuy pap suñuy yaay suñuy maam société bi dañu boole seen doole def ci nit ñi xam-xam pour ñu mën a nekk ay imam mën a nekk ay docteur mën a nekk ay jàngalekat mën a nekk ay mécanicien donc ñun suñu bopp dañu war a góorgóorlu gën a jàpp fi ñu nekk pour mën a tabax fu ñuy doom te man xalaat naa ne tabax bii jëkk si nit mooy defar jikko parce que nit mënuloo ne da ngay jàng xam-xam noonu te doo am jikko bu rafet sa jikko su rafetulee sa xam-xam du nekk xam-xam bu baax yàlla nañu yàlla def ñu am jikko yu rafet yàlla nañu yàlla sàmm yàlla nañu yàlla may kattan ba ñu mën a yar suñuy doom yàlla yàlla may kattan ba ñu mën a digle lu baax di def lu baax di booloo
yalla yalla boole xol yi yalla yalla jëmale kanam. Damay raconté benn anecdote. Dafa am benn xale bu ndaw mu gis benn waay ji pongal am doole mu ne papa ji waaw kii moom xanaa moo ëpp doole si penc bi moo fi man. Papa ji nekk déedéet jonga mu ju rafet moo ko man. Ah mu ne ah papa kon jonga mu ju rafet kan moo ko man. Mu ne ko xale bu wex moo ko man. Ah mu ne xanaa papa nag xale bu wex amul ko man. Mu ne ko nelaw moo ko man. Ah nelaw moom lan moo ko war a man. Mu ne ko soxla mu bañ a faju moo ko man. Ah mu ne nag xanaa soxla bu bañ a faju amul lu ko man. Mu ne ko déedéet mbokk gu suude wu mbokk gu dëgër moom moo man loolu yëpp. Donc dañuy ñaan yàlla yàlla gën a dëgëral diggante yi gën a defar diggante yi pour que lépp lu ñu sang ñu man ko man. Du ma jeexal nag sans remercier te féliciter encore waa Kastam pour liggéey bu am solo li nga xam ne moom la ñuy def. Liggéey ba nga xam ne man dama leen di ñaan ñu yokk doole yokk it li nga xam ne moyen ni ñu si def pour man ko mën a wasaare fépp. Parce que fi mu nekk nii soxla la soxla ba nga xam ne ñëpp ñoo ko am pour mën a tabax suñuy doom tabax suñu réew. Di remercier te di jaajëfal aussi suñu mbokk imam yi nga xam ne jàpp nañ si liggéey bi. Parce que bu ñuy wax tamit xam-xam foofu nañuy rootee ñun. Di leen jërëjëf di leen jaajëfal di leen sant di leen gërëm di gërëm mbooloo mi fi toog depuis ce matin mbooloo mi nga xam ne dañu bàyyi seen liste yëpp ñëw toog di gërëm formateur yi parce que jàngale yombul donc su nekkee ne jàngale deewul sa xol rek doo ko mën a def. Di leen gërëm di leen sant parce que liggéey bu am solo ngeen def gis nañ ko fii si xale yi nga xam ne moom ngeen formé jërëjëf yéen.